àdduna moo mën a naxaate. àdduna rek ka mën a jayaate. yow doomi aadama bi, ana lan moo law jaral ngay dem di liggéey sa moroomu nit? ndax alalu àdduna jar na ko? ndax am daraja it jar na ko? yow doomi aadama bi, ndax boo liggéeyee sa moroomu nit ba ñibbi si sa kër, ndax di nga mën a nelaw? ndax di nga am conscience tranquille? yow doomi aadama bi, xanaa danga fàtte ne bis dina ñëw ñu sàng la, takk la, suul la? yow doomi aadama bi, xanaa danga fàtte ne wërsëg ci loxoy sunu boroom rek la nekk? xanaa danga fàtte ne wërsëg wala daraja ci loxoy ki nga xamante ne moom mooy subhanahu wa taala kese la nekk, nekkul ci loxoy keneen? ndax yaa ngi xalaat sa bis bu njëkk biir bàmmeel? ndax yaa ngi xalaat ne bis dina ñëw nga jàkkaarloog sa boroom subhanahu wa taala mu lay laaj ci say jëf? yow sama mbokk, maa ngi lay fàttali que ni pour nga doon ab jullit dëgg, bokk na ci ponk yi mooy nga gëm ni ndogal am na. an tu'mina bil qadri xayrihi wa sharrihi. yow sama mbokk, xamal ne lépp loo war a am ci àdduna dinga ko am balaa nga sangoo suuf. sa wërsëg ak fu mu mënti nekk, ala kulli xaal dinga ko jot balaa nga sangoo suuf. kon nag delloo si sa xel ci yàlla te nga jéggalu ko, jéggalu ki nga xamante ne tamit tooñ nga ko. ndaxte kat sangu-sang yi nee na az zulm zulumaatun yowmal qiyaama. tooñkat ay lëndëm lay doon yowmal qiyaama. kon nag yow sama mbokk, delloo si sa xel balaa rëccu di wees. xam ne àdduna bi day naxe rek, lu éphémère la, bis dina ñëw mu jeex. kon nag bul def dara loo xamante ne luy ñaaw lay doon.